Aziz de moom xam nga ne père Aziz moom coow rek ko neex nee na ko ñime nee na ko ñime père daa mel da ngaa ragal nag non damaa wuy téléphone léegi nga xam naa da ngaa xam ne moom laay wuy yow dama mel daa am lu waaye ndongo daara nga c'est normal ndongo daara nga secteur administratif déchargé na ko heure bi nga xamante ni aussi moom lañ ko dugal di ñaan yàlla aussi tamit ñoom ñu gaaw a tranché balaa yàgg ndax ndam nag wax dëgg yàlla bëgguñu mu yàgg tuuti dañoo bëgg balaa ceeb bee sedd rek vraiment ñun tamit ñu lekk ko voilà am ngeen jaajëf. de bind recours yaa indi say preuve moo waral lettre bi bind nañ ko démb li ci war a def yëpp def nañ ko mais dañ doon wite ay preuve am nañ vidéo yi ci angle yëpp moom la ñuy boucler nag def ko ci enveloppe dugal ko ci clé dugal ci 25000 indi ko CNG léegi nag mooy wane ne déposé nañ suñu recours di xaar na commission règlement yi discipline mu tranché ndax ñun gëm nañu ne suñ mbër dafa am ndam ndax topp nañ ko ci lépp Modou Lo dafa dóor épaule te épaule chute la dañu dégg nag ñeneen ñoo xamante ne nii ginnaaw ba ñoom loolu rek moo leen yitteel naan non deful antidopage dañuy rejeter recours bi loolu amul ñaari corps la yu bokkul CNG bokkut ak loolu dara waaw nit ñi dañuy wax te yàlla tax waaw loolu daal moo sababoon mbir mi. ok bala ñoo ubbee ak image yi nga andi ak sa mbër ci li nga waxee ne ci la am ndam ci loolu la ñuy njëkkee. antidopage bi dañ ne Modou moom mi nga xamante bi nii sax dem na ardo bi mu jeexee dafa toog xaar ba def ko. yow sa mbër ci niñ ko déggee comme information. parce que ñun duñu wax mbër lu ñaaw parce que xamuñu lu ñaaw boo koy wax sa mbër dafa daw dem ñibbi deful antidopage. ki koy wax camp Modou Lo la bokk te ñun sunu mbër li mu war a def du ñoom ñoo ñu koy wax. d'ailleurs waxuñ ñu ko bi ñuy ñëw ci làmb ji bi ñuy préparé mais le jour J ñëw nañu wax ak ñun nañu bu ngeen paree da ngeen def antidopage bi mu ñëwee ma ne ko mbër mi mënul bëre rek ba pare di tekki ngembam dem di dugg ci biir di saw mais buñ paree ngeen convoqué ñu dinañ ñëw ñu nangul ñu ko ñoom ma ne leen fan la seen direction ne ñu ne ñi ngi CNG Siteu bi mu paree ñu dar ko bi ñuy ñëwaat fii dafa guddi kenn nekku fii booy wax da ngay wax loo xam. mais waaw non parce que dañuy respecté li ñu wax. mais nga toog ñu naan daa pare daw def fu ñu daw dem ñun def nañ li ñu war a def yëpp dañ ne woon coup de sifflet moo ñu boole maanaam bu ñu sifflet rek jeex na mais góor bala nga koo xeeb da nga koy ñam waxoon naa la ko waaw kon moo lay wan ne booy wax da ngay wax ci loo xam ñaari koor yi du benn mais ñun toujours luy yoon di dëgg dañ koy respecté bi ñu waxee ñun wax nañ leen ko ban nañu waaw amul benn problème. seen siège fu mu ne joxul ñu numéro bu ñu leen di wooyee ñu ne ñoom fii lañ ne si tax xam nga bu jógee fi balaa dellu këram di ñëwaat mu guddi bi ñëwee fekk ñu fi kenn te loolu wax nañ ko te ci kanam caam bu CNG ak cuun ci seen kanam kon booy wax da ngay wax loo xam mais nga naan non léegi bu ñu duggee recours dañ koy rejeté ndax defuñu antidopage loolu fu mu am. waaye non dama ne ñaari koor la yu bokkul ñoom am nañ heure bu leen neexee ñëw seet la nga nangu leen ñu seet la ndax yoon moo leen ko may. mais ñoom bokkuñoo ak CNG booy wax da ngay wax ci loo maîtriser mais toog rek di wax ngir lu neex nit wala lu neex camp bi nga fare noo tëddeewul noonu xam nga bu doon keneen bu la wooyee ñëwuma laay wax mais xam ne ñoom daa am lu leen yoon may moo tax bin pare may leen nañ bàyyi ba mu pare après dina ñëw laaj leen ñoom fan la ñu ne. kon ñun et puis Siteu mooy mbër mi njëkk a defal antidopage fii am na benn jour bëriwul ñu convoqué ñu ñëw mu saw ñu ma ne leen waa su paree résultat yi nuñ koy xamee ñu ne non bu ngeen ñu gisaatul mooy wane positif na. non daana am ay at ci ginnaaw Siteu mos nañ ko seet fii la ñëw seet si ko mais du woon jouru combat mais yow xam nga jouru combat takk say gàllaaj ànd ak say mbokk tekki sa ngem bi dem di saw loolu xel nangu ko. non déggoo ma la xëy na ñoom ñoo xam mais wax noonu leen dinañ ñëwaat bañ na waaw nanguloon nañu loolu. kon ñoom li ñuy wax xamuñu ko maîtriser wuñ ko. bul wax ci nit da xamoo ni mu demee. ok ba tey loolu lan la mën a jural làmb parce que tamit ñi ngi def loo xamante bi nii sensible na bien vrai que dina aar mbër yi nga xamante bi nii apte nañ pour bëre. mais aussi tamit lu sensible la quoi. waaw mais xam nga loolu yow da ngay sukkandiku rek xam naa bu jaaduwutoon CNG du ko nangu mais dama ne bépp sport ñoom yoon may na leen ñu ñëw ne nañ xool athlète bi. kon nga xam ne man lu ma xam la président Cheikh mi lu mu xam la dama ne ñi dar Siteu staffu Siteu dañoo gëmm mais nelawuñu jërëjëf. ok ñu ñëwaat ci fee yi nga xamante bi nii moom nga dugalee recours muy lan. moom muy lan action am na
Modou sëkkatal ko ñu daw daje mu téye ci loxo bi manuel ko Siteu rëpp mu di ko puus Siteu rasu fàq ko mu dóor épaule chute la man waxuma sax 4 appuis épaule bi moo njëkk a dal te épaule chute la. ok ba tey dañoo gis gars yi génne yeneen circulaire kane épaule du chute. règlement yi dafa changé wala non dara changé wu ci maa ngi nii règlement yi mi ngi ci article mi ngi nii dara changé wu ci. article bi nga yor épaule chute non épaule chute la chute bu leer. te moom bu dul woon épaule sax bu dul woon saako yi bu jógee kanam géej yëpp ay takk de saaga yee tax mbagg mi rek takk de. waaw yow moom li dal ëpp na épaule sax. bala maa ñëw ci président dafa mel da nga déposé sa recours ànd ci ak xel mu dal buñ la joxee victoire da nga jël mais buñ la joxul victoire. da ngay dugal appel wala. déedéet buñ ma joxul it ma xam ne dañoo def lu leen neex. arbitre il est le maître du terrain mi ñuy seetaan ku ne sa arbitre bopp nga te majorité bépp xam nañ ne Siteu am na ndam loolu laal moo am solo. xaw ma nag ku bëgg a def lu la neex. ok bala maa ñëw ci président. ñi ne Siteu ni mu daane Modou Lo parce que kuy génn du daan ki nga xamante bi ni moo nekk ci biir di ko daane. loolu du règlement de kooko da koo wax ci coobeere boppam waaw li mu wax dara amu ci. loolu da demeewul na de Siteu noonu la daanee Zarko te mbëri ci daan bëri na de action bu commencé ci biir jeex ci bitti jël la. kii def action bi wala ki doon génn. ñëpp a ci yem amul position. maanaam kii rasu du daan yooyu wax bu yàqu la. ak bëgg lu neex nit wala nga contre nit di wax demeewul noonu gis ngeen fi action yu bëri bu commencé ci biir nag avant ngeen di génn arbitre sifflé bu ngeen daanoo ci biti dañ leen di woowaat ndax coup de sifflet moo leen boole moo leen tàggale mais coup de sifflet amul moo waral ñu dem ci VAR ba ak di consulter ay juge am règlement ñun dañ ko xam parce que même luñ ci xamul dañ koy laaj. loolu amul fenn. ok bi nga déposé recours. da nga dem déposer recours mais jot nga benn kayit retour wala jotagoo. kayit baa ngi nii. léegi nag dañuy xaar commission bi àtte buñ paree li ne ci PV bi danañ ñu ko wax procès verbal bi danañ ñu ko envoyé. waaw te ñi ngi am yaakaar ci ne dinañ am gain de cause ndax nag buñ ko tegee ci yoon rek. non Siteu daan Modou Lo. parce que lamb boo ci nekkee dafa am lu bëri loo xamante ne nii dafa am ci biir lamb te bokk ci biir lamb. daan am na ci biir lamb nga am ndam ci biir lamb joxuñu la ko nga dem ba ci biir nga def la lay yoon wax. yoon wëlbatiku xam ne moom ñamu envoyé woon peut-être ñoom ñoo gisul lañ war a def wala ñoom ñoo ko xamul ñu mujj retourné waat pour dellu si ci ginnaaw donc ñun ba nëgë ni si yéen li làmb laaj wàccaguñ ci dara parce que xëy na làmb ji mënoon na arbitre mënoon na woote waat ne nañ bëree waat ñun ñu taxaw ne suñ mbër nii naa nangam mais gis nga bi arbitre woote waat ne nañ bëree waat aussi tamit mbër ma la mu war a def na ko ci saa si parce que waxoon nañ ci moom démb ak barki démb avant la dara di xew l'arbitre c'est le maître du terrain lépp lu mu la sant ba muy yëkkati loxo ka am ndam na nga continuer def loolu continuer na def loolu kon moom jaanam wàcc na ñun ñoo ci des ci li nga xamante ne ñun war nañ ko def muy recours ak CNG bi nga xamante ne ñun aussi waroon nañ ko déposer kon ñun li ñu ci yoon may ba ndëgëni si wàccaguñ ko bal bi ci camp CNG la nekk. ok kon recours bi nga déposé tey am nga ci yàqin bu wér aussi tamit na di nga ci am retour. am naa ci yaakaar bu baax a baax ne danaa ci am retour boo xamante ne ñun aussi moom mooy bi ñu gënal. te bi ñu gënal moom mooy li nga xamante ni aussi mooy njëriñu làmb ndax kenn ku ci nekk la nga moom bu ñu la ko joxee rek coow du am te jàpp nañ ne ñun lii ñuy laaj dañ ko moom parce que bu ñu ko moomutoon aussi duñ ñëw laaj ko donc kon ñun am nañ ci yaakaar bu baax a baax. ok bala maa jeexal ak yow ñi nga xamante bi nii tamit dañuy xaxaar sa mbër kane mi ngi ci VIP yi mais stratégie bi muy bëree du stratégie boo xamante bi nii moo koy jëmale ci kanam parce que bu arbitre sifflé ci digg géew day dem ci làng lan nga leen di wax. waaw ñooñu li ma leen di wax bëri na ci ñu ci nekk aussi ci plateau yi vraiment man dama leen di xaw a blâmer parce que li ma leen di blâmer ñëw mënuloo yore mbër muy peser 65 kilos nga téye ko vraiment di liggéey ak moom ba mu bëgg a def presque lu mat 20 combats bay bëree ci combat royal ñu ne ñi ko yor dañ ko waroon a def lii wala dañ ko waroon a def la ñooñu ñun amuñ lenn loo xamante ni aussi lu ñu leen di laaj la ñoom suñ buggee def ñoom loo xamante ni moo gën li ñuy def ñoom nañ dem créer ji champion bu mel ne ñun bi ñu am parce que ñun dañoo liggéey créer ba mu egsi fi yéen ñu naan waroon na dolli li wala warul dolli le ñun stratégie bi ñuy bëree ak yoon bi nga xamante ni aussi ñun moom la ñuy jël ñun duñu ay dof max wax na ko léegi gëmm nañ waaye nelawuñ mënuñu téye benn xale muy peser 65 kilos bañ indi ko ci combat royal ñu naan ñi ko yore dañ ko waroon ak indi ci lii wala dañ ko waroon a indi ci la ñun amuñu benn leçon boo xamante ni aussi moom lañ leen di laaj ci lamb la ñu nekk ñun ñi ngi def ay résultats ci ay lamb bu eggee ci ñun ñu war koo corriger ci leneen bu soobee yàlla ñun danañ ko corriger mais ñun amuñ lenn lu ñuy laaj ci ñoom. ok kon da nga kàddu boobu ñi naan Siteu dafa war a taxaw di bëre ak ay moromam ba chute am da nga bëgg na ñoom dañuy xeex Siteu wala Siteu neexul. non du question que ni dañ leen di xeex mais aussi tamit li ci seen problème mooy que xam nga nit su fekkoonte ne yéen moom aussi moom li muy bëre dafa nekk loo xamante ni soof na ay amateur am ci ñaata combat la ko Siteu def
ñaata combat la ko def digganteem ak Lac de Guiers poids lourd bu toll ne Lac de Guiers war ngaa mën a bëre ak moom di taxaw ak moom ay stratégie la ñuy am. football sax da ngay gis équipe di daje ak Barcelone arrière taxaw ci ay camp di procéder ay contre donc ñun ay sportif de haut niveau lañ xëy na nag lu ci bëree bëri nit ñi aussi comprendre uñ parce que gis nañ ne Siteu moom xëy na nangam mais li ma leen di wax daal ñun amuñu lenn luñ leen di laaj def nañ le tout daal ba créer ab champion boo xamante ne ni bëri na combat royal di ñaan yàlla aussi tamit CNG étranger jox ñu suñu couronne roi des arènes ñu dem ñibbi ñoom ñi am xam-xam te mën nañ dem créer ju mel ne lu ñu def. ok fi may jeexalee ak yow aussi tamit sa mbër lan la lu ko suñu borom may la wala lan la parce que dañu gis mu jël défaite ci contre Lac de Guiers macha allah am beneen combat bu gën a baax cachet bi gën a yéeg contre Modou Lo ñu gagné ko par avertissement ñuy réclamer beneen combat boo xamante bi ni mën naa gën a rëy bi mu jógee bu dul couronne roi des arènes quoi. loolu yàlla kenn mënu koo génnee ci dara ndax ay jullit lañ lépp ci borom ndogalu su maa ngi ñëw grand loolu yëpp ci dogalu suñ borom la ci suñ dogalu suñ borom la dafal ndànk rek man ñëwuma ci défaite bi ci dayo mbër mi laay ñëw dayo mbër mi laa ne la moom fi mu toll dogalu suñu borom la kenn wérante wut ne lépp lu mu am yàlla moom moo ko may mais tamit ak liggéey ndax mbooloo mi ngay wax ne ñoom ñoo koy toppuñ ko mënul dara toppuñu keneen nag keneen ñaata lutteur ñoo nekk ci arène bi te kenn toppu leen kon moom liggéeyam jomam fullaam ak faydaam aussi ak liggéeyam moom moo tax aussi mbooloo mi di ko topp te it kuñ ne woon keroog Modou buy bëre ak Siteu ci combat royal côté Siteu dana fees côté Modou du fees ñu ci bëri aussi danañ ko weddi ak aussi tamit biir ak aussi fañ ko yóbbu ñu ëpp ñu doole fuuf ci ay autorité ëpp ñu doole ci lu bëree bëri mais yàlla ànd ak ñun liñ soxla woon ci mobilisation aussi am nañ ko liñ soxla woon ci bëre bi aussi am nañ ko liñ bëggoon ci combat bi mbër mi def na ko sant nañ ci yàlla bu baax. daa mel ni ñu Aziz dama ko ne maa ngi wuy Modou Anta ndax maa ko woo ak ñi mu àndal maa ngi pare léegi woo la. Cey Al Amine maay wax ak yow man maay wax ak yow jëflante ku bari man maay wax ak yow te ñime waaw yow loolu du suñu problème dama ne la woon démb te wër na àdduna nangul naa ñëpp seerum bër waaye nanguwuma ku man yel mi loolu samay kàddu la man xam naa ki ma yor nanguwuma ko man de te ñëpp nangul naa leen nag li ñu doon ndax ñooy ay champion lañ waaye xale bii ci jàmm gën xale bi januar bii nanguwuma ko man